mu jiitu gaaña liggéeyal leen borom Tuuba yonen bi may na ko yey yonen ya ñoo ko amoon mu doon lu tos tey da ko jagleel borom Tuuba baayu mbindeefi jagom yonen bi moo ko jagoo mbooloo mi yëg ma ni mooy jaguy borom Tuuba xam-xam ba Cheikh sa amoon fa yàlla muy lu tasoon diggante gaaña la jagleel tey borom Tuuba Idrisa yonen bi daa dukkee durus abadan googee durus moom la jagleel tey borom Tuuba jàmbaar ga noohin ba woom fergaat gu rëy ga jagoo woon moom la yaaram ba jagleel tey borom Tuuba kamal ga jalle keroog tuufaana jalle si tey ci xeeti ahmadu mi jalleel borom Tuuba la doon fasaaxaak borom maasar ga moo ko jagoo maandub Suhayba ga mooy maandub borom Tuuba xarit ga maam sunu Ibrahima silwaamoon ba doon xarit ba la yonnen jox borom Tuuba lammiñu yaaramu Ismaayila ak ngërëmal Isaaxa boole na leen jagleel borom Tuuba xikam ya luutin jagoowoon ak yaam ca Ganaa wam ak ya njëkkoon la jagleel tey borom Tuuba sellul wakir lu gadal Yankooba mbég ma dikkal ko moo ko dal mbég ma dikkal tey borom Tuuba leeru biddéewub cosaanal taax ba Yuusufaam nuurul jalaali gu feeñ ànd ak borom Tuuba taawil jaak faddu gaak dëppoom la boole na kook sirub andaaram ja tey jagleel borom Tuuba katan gu tar ga ca Muusa ak waxante waak jihaadi Yuusufa tey ànd ak borom Tuuba dabuusu Muusa wa mooy dun xaafi ay dara tey dun xaafi ay dara mooy jaggum borom Tuuba wegel gu mat ga ca Ilyaas muñ gu wér gu rafet gawoon ca Ayuba yooya nga ak borom Tuuba xam-xam ba am ci xodar baatin ba moo ko jagoo géejug borom jën wa mooy géejug borom Tuuba taaluuta dikk na maal gaag la mu tax ni ko niñ la maa loxoon doge biir tenkal borom Tuuba